voilà combat baa ngi noonu commencé waat na diggante Baye Ndiaga ngi noonu Boy Diobass ak Baye Ndiaga Boy Diobass ak Baye Ndiaga ñaari xale yaa ngi noonu Boy Diobass sukk na ko ci suuf wàcc ci kàrdam Boy Diobass ak Baye Ndiaga ay mo daal noonu Baye Ndiaga ak Boy Diobass Baye Ndiaga moo ñëwoon ginnaaw Boy Diobass a ngi door ane na poos waa tamit Boy Diobass a ngi door Baye Ndiaga door na benn coup voilà Boy Diobass a ngi jëm ñaari xale yaa ngi doon seen combat métti na kenn ku ne am nga benn avertissement ñaari xale yi seen lam métti la Boy Diobass soxla ci kawam Boy Diobass mu ngi nëbb Baye Ndiaga coup bi may gis bu la door bu la dalee nga daanu oh Baye Ndiaga la ilaha illallah Baye Ndiaga coup boobu ma gis bu la dalee nga daanu Baye Ndiaga Boy Diobass Baye Diobass nga bëgg a door mais Boy Diobass da ko tëjal gardam Baye Ndiaga ak Boy Diobass dana tekk Baye Ndiaga na tekk Baye Ndiaga defaraat na ay téeréem Boy Diobass defaraat ay gardam ko aw ak ci la donc àndoon na ko Baye Ndiaga defal àndoon direct oh Baye Ndiaga Boy Diobass touché na ko Baye Ndiaga mu nga ardo parce que lamb ji di jeex nga yaakaar lamb ji di jeexee nii ah lamb ji jeex na sama jiw ne la lamb yi dara jeexee oh sama jiw lamb yi ne la dara jeexee Birane Baye Ndiaga fi ñu la yóbbu mbës mu mbër mu ko mos a yóbbu am na lamb ji fi la nar a jeexee ko mos arbo mën a jégalee ñaari saako ah boo mënul lamb ji na ma yem fii par décision de médecin Baye Ndiaga ngi noonu ci médecin bi ba léegi ci loxoy médecin yi Baye Ndiaga dafa blessé blessure bi dafa mel ni
xaw naa métti tuuti mu noonu ñu taxal ko bopp bi taxal ko bopp bi ba ca kaw Baye Ndiaga voilà Baye Ndiaga dellusiwaat na dem na ci médecin bi ba dellusiwaat Sitor wax na ak moom voilà arbitre sifflé waat na arbitre sifflé waat na ñaari xale yaa ngi noonu Boy Diobass Baye Ndiaga Boy Diobass ñaar na ko ci dëgg ba Boy Diobass Baye Ndiaga moo ñu wan ginnaaw Boy Diobass lañ jàkkaarloo Boy Diobass ak Baye Ndiaga ñu ngi teg Baye Ndiaga gannaaw bu mu demee si médecin ba ñëwaat Baye Ndiaga Boy Diobass tuuti na ko léegi moom dem si médecin yi ñëwaat Boy Diobass dafa bëgg a dox si kawam Boy Diobass dafa bëgg a jeexal combat bi Baye Ndiaga voilà Baye Ndiaga door na benn coup bu dox Baye Ndiaga Allahu akbar Baye Ndiaga door na jàppante nañ la ilaha illallah Boy Diobass ngay xeex Boy Diobass ngi fight Boy Diobass ngi fight ñaari xale yaa ngi fight ñoom ñaar la ilaha illallah mbir mu daan mën naa am ñaari xale yi bëri nañ ñaari xale yi bëri nañ oh la la Allahu akbar Baye Ndiaga Boy Diobass Baye Ndiaga delloo na ci loxo médecin yi Baye Ndiaga delloo na ci loxo médecin yi Baye Ndiaga delloo na ci loxo médecin yi Baye Ndiaga Baye Ndiaga delloo na ci loxo médecin yi ni ma ko gisee nii moom lamb ji boobu yoon bi jeex na waaw jeex na at bi jox na victoire Boy Diobass ndax Baye Ndiaga dañ koo touché